jàmm ñu xëy tàqañ yéene kaay xëyandoo libération yéene kaay moo ngi xëy di tàqañ ni naka li lalu rek ci convocation Moustapha Diop ak Babacar Kowolo naka foofee ca rek wàllum yoon audition yi ngi programmé naka ci directeur Walf naka ak ki nga xamante ni moo di Kowolo di site internet boobu nag yéene kaay bi di libération moo ñu xëy daka di nettali ana lan moo ko waral naka ni ki tey ji lañ war a déglu Moustapha Diop naka ki nga xamante ni ci mooy directeur Walf ñu ngi koy déglu rek ci mbirum Pape Ndiaye moom naka wàllum tey mooy naka lañ ko dal dee teg gannaaw bi nga xamante ni dañu ubbi ab délégation judiciaire naka gannaaw bi nga xamante ni ci war naa dem ci dig ni ka àllarba bi moom Babacar Touré naka moom nañ koy viser rek moo di ab plainte naka ci ancien policier boobee nag ñu duppee Frédéric Nappel naka moo ko daal dee plainte naka yéene kaay bi libération di kat leneen naka moo député réew moom nga xamante ni si daal dina retiré wu ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nag ñàkk na majorité foofee ca assemblée nationale seen ndërom muy mi nag ndax nekkul nag mooy yoot ki nga xamante ni moo di Mariétou Dieng gannaaw nag bi mu démissionné ci coalition Benno Bokk Yaakaar yooyu fi ñu doon naka Benno Bokk Yaakaar amatul majorité ci assemblée nationale bés bi le jour di kat ci procureur adjoint bu Dakar bi nga xamante ni si dañ ko yóbbu foofee ca Tambacounda appréciation boo xamante ni si la ca samp ci ay laaj bëri na nag Amary Faye ñu remplacé ko ki nga remplacé nag di Saliou Sy ñu gën koo xam ci ZAF ab série de consultation à domicile boo xamante ñu ngi koy amal ci jamono ji ñaari weer képp gannaaw bi nga xamante ni amal nañu conseil supérieur de la magistrature loolee dal di am ngéene kaay bi di bés bi le jour di kat naka ci xibaar bu tiis bi nga xamante ni dal na koy fësal ni ki tey ji moo di rek faatu pa professeur Malick Ndiaye nekk ab intellectuel bi nekkoon foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar naka ni ki démb la dëddu àdduna moom professeur Malick Ndiaye boobee naka Sénégal rawatina axlu éducation naka di ko jooy te noppeekuñu yéene kaay bi ne Fatou Sall mooy femme bu njëkk bi nga xamante ni moom la ñu nommé ci grade médecin général de brigade nag yéene kaay bi ne ni ki démb lañ ko dal dee amal président de la république moo ko dal dee takkal boobu le raaya yéene kaay bi dikkaat nag ci wàllum politique ak enjeu empoisonné bi nga xamante ni moom la politique politiciens yi de dal dee def ndax si jamono ji naka ñu ngay naaw naka ci ay loo xamante ni daanaka booy xool amul laaf ay përëx rek lañ dal dee def yéene kaay bi 24 heures moo ko dal dee dikkaat idi nag moo ngay imposer ab situation toxique maanaam tooke dëgg nag la nar a sexal Macky Sall ndax si jamono ji moom Macky Sall coalition Benno Bokk Yaakaar boobee amatul majorité foofee nga xamante ni moo di assemblée nationale yor yéene kaay jógee foofee te dikkaat naka ci nemmeeku tour à Ziguinchor nag Ousmane Sonko nag nee na amul kenn koo xamante ni si mën ngaa tax rek ba la ñu bëgg a def ñu mën ko def wala sax jaa ngi jéem ñoo arrêté ba ñu taxaw kenn rek moo ñu mën a arrêté loo moo di suñu borom waaye bu dul moom amul kenn koo xamante ni mën nga ci dara ki mën dara kay ci statut opposition bi nag booba ak léegi ñu koy xëccoo réew mi quotidien dikkaat na ci Macky Sall nag ndax dina topp nekk leaderu réew mi ab laaj la boo xamante ni suñu naataango xëy nañ koo samp Sonko ak Idi ñaari priorité yoo xamante ni daanaka booy xool daanaka bokk ñu sax dayoo installation dem ci nouvelle semga boobee naka général Mbaye Cissé nag moo ngay décliné feuille de route am ne na fi mu toll nii taxaw na temm ngir liggéey wàllum kaaraange gi gën a ñoŋ nag ci réew mi ko waaye naka di dalal xelu askan ne fi mu toll nii la ñuy tiit ci wàllum ñàkkum kaaraange moom loolee du fa amee ndax dinañ ci def seen kéem kàttan naka guerre naka ci leadership dans l'opposition Idi ak Sonko sa doon deeku nag ñoom ñaar nag si jamono ji daanaka kenn moyut sa morom dara naka ñoo ngay rëkkante ka ndañante moom Idrissa Seck ak Ousmane Sonko Idrissa Seck ndax nekkutoon ne lii la bëgg ñu koy ngawte fu ne ndax boobu ak léegi jàppoon nañ dafa dee wett nag ci wàllum politique waaye si jamono ji nag moom fasaat na nag ngir ndañanteeg ñoom Ousmane Sonko ci opposition bi ngir rek a dekkiwaat ci wàllum politique lu mu ci doon lu ne nag gars yi neen nañ ko nag du fi amee dara nag ki am dara nag si jamono ji si assemblée nationale moo di député bi fare yoon ci réew mi te tudd Mariétou Dieng nag dal dee quitté groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar nag Idi moom chance laa doon fi mu toll nii mbir ma soppeeku na ndax Benno Bokk Yaakaar amatul majorité foofee ca assemblée nationale tey mu neex loolee tax nag source aane fi mu toll nii nag majorité nag Benno Bokk Yaakaar nag doole donc dëgg la am nag fi mu toll nii ndax daanaka fa mu doon peese tu ko fi mu toll nii nag gàtsa gi nag dina gën a fës ca assemblée nationale bi ndax si jamono ji nag ñoom ñoo tolloo doole képp nag ku waay dóor rek borom fayu le quotidien yéene kaay di ko féerate nag si jamono ji nag la majorité moo ngay chercher son camp ndax fi mu toll nii xamatuñ fi ñu teg seen tànk ndax Mariétou Dieng moom nga xamante ni moo taxoon weng nag seen côté nag moom fi mu toll nii ab non inscrit la Benno Bokk Yaakaar nag fi mu toll nii 82 députés rek la ñu dal dee am maanaam amatuñu li nga xamante ni si moo di majorité cascade de démission nag pression du F24 jàpp leen Macky Sall nag dos au mur nag rëkk nag lañ ko sës ci mur bi Walfadjri yéene kaay moo xëtee noonu la majorité de Benno en danger nag fi mu toll nii nag daanaka la ñu doon PC duñ ko ndax député réew moomu nekk fi mu toll nii dal dinaa génn nag bu nekk non inscrit 82 députés rek la ñu dal dee dese fi mu ne nii les ministres des forces armées naka tur naka si nga xamante ni si ñoo jéem a xajama rek doxalinu armée ni ki démb naka moom Sidiki Kaba daanaka nag dankaafu na bu baax a baax ñi jéem a yàq naka deru ñi nga xamante ni si moo di force de l'ordre yooyu les écoles yéene kaay dikkaat ci mbir mu yéeme ca Kër Massar ca Jaxaay naka moom nag ñu ngi ko moom nag moo doon initié maanaam naka di jàngal xale yi naka ni yu am fukki at ak ñett jàpp fukki at ak ñeent ci li nga xamante ni si moo di wàllum góor jigéen ñaari école yoo xamante ni bokk nañ ci mbir mi moom nag dal dina avoué nag ne ko wàllum góor jigéen googee nag dañ ko initié ba mu nekkee xale ak léegi moo tax nag mu ko doon defal xale yi ab tàggatu foofee ca Jaxaay ci Sénégal fu ñu jëm ak réew mi chaque jour ak dossier wu bees kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg